قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه. Asalaamaaleykum mbokk yi jàkkaarloo ak seen bii di Gueweul Noble TV tey ji nag ñoo ngi fii ci Daaru Saam di barabu Cheikh Massamba Diop Sam nekk ci bis boo xam si nii bisub tiis la waaye nekk ci bisub naqar waaye nekk ci bisub sant yàlla nekk ci bisub delloowaat ci yàlla sunu borom tabaaraka wa taala ndax bis bi jàmbaar ji fi bàyyeekoo li waral sunu teewaay ci bis bi mooy xalifab Cheikh Massamba Diop Sam bi nga xam te ni mooy Cheikh Abdourahim Diop moom Cheikh Massamba Diop Sam gane jamono ci atum 1926 ginnaaw bi Cheikh Massamba Diop Sam wàcc ab liggéey mu gane jamono Cheikhul Khadim joxe aw turam mu ma tardal jàng maam Thierno Birahim ndamal daaru jàngal ko moo fi bàyyeekoo di jàmbaar joo xam te nii léppam ci lislaam la woon léppam ci diine la woon waaye léppam ci alxuraan la woon tey ji nag mu bàyyeekoo fi tey ji bisum ñaanam tey ji di samedi tombeek 2024 mu tey di bisum ñaanam mu wàccoon ab liggéey alxames ñu denc ko ci guddi gi tey ñu koy ñaanal ci barab bu sell bi ci Daaru Saam jëm ji waral lii nag muy jàmbaar joo xam te ni kenn du naatable taxawaayam ci lislaam ci diine mu def li mu war a def lépp dénkaane li mu war a dénkaane lépp jiite njaboot gi yar leen teete leen ci yoonu lislaam Cheikh Abdourahim ku ko xamoon boo ko gisee da nga xam ne léppam diine la léppam lislaam la mu toog xilaafa na ci atum 2014 ginnaaw bi nga xam ne magam ju baax ji di Cheikh Abdou Wahab Diop moo fi nekk ba 2014 Cheikh Abdourahim Diop wuutu ko fi 2014 ba 2024 ji jàmbaar joo xam ne kenn ko nattal tey ji nag ngeen ànd ak seen bi di Gueweul Noble TV ngir mu dégtal leen bis bi nga xam ne bis bu màgg la bis bu sell bii nii di bis bi nga xam ne nii jàmbaar ji ki mujjoon ci njabootu Cheikh Massamba Diop Sam moo génn àddina muy Cheikh Abdourahim Diop di ñaan yàlla saa borom dolli ko ay yërmande yàlla saa borom dolli ay leeram yàlla saa borom taaf na barkeem di jëmm joo xam ne nii mboolem koo xam ne nii bokk nga ci njabootu Cheikh Massamba Diop Sam di nga xam ne njabootu Cheikh Massamba Diop Sam ñàkk nan waaye di la ñàkk naan lislaam ñàkk na njabootu Cheikhul Khadim ñàkk na mu mel dem ba léegi barki dem ba léegi nii fu nekk kilifa moo ngi fi bàyyeekoo di ñëw ci bërëb bu sell bii bërëb bii nag Cheikh Massamba Diop Sam moo ko sañtoon sant ko ci diine sant ko ci lislaam mbooleem doomam ji fi jaar bay nga sawaar Cheikh Abdourahim Diop nag. mbokk yi ñoo ngi fii ci bis bi nga xam ne nii comme ni leen ko waxee woon bis bi nga xam ne nii bisum ñaan bis bi nga xam ne jàmbaar ji moom la ñuy ñaanal muy Cheikh Abdourahim Diop xalifa Cheikh Massamba Diop Sam comme ni mu leen ko waxee woon moo ngi toog xalifa ji ci atum 2014 ba 2024 ñu bàyyi leen ak daayira Masaalikul Jinaan mu yëkkati ay xas. Salami ya
mbokk yi ba léegi ñoo ngi ci bis bi nga xamante ni mooy bisum ñaan bisu fàttaliku jàmbaar ji muy Cheikh Abdourahim Diop xalifa Cheikh Massamba Diop Sam gane jamono ci atum 1926 ba 2024 toog xalifa ci atum 2014 ba 2024 te gi nag di bisum ñaan gi mu bàyyee ko woon fi alxames bii nu passé tey nag di ñaan gi muy samedi ñu ànd ak yéen nag ci bis bu tedd bi ci Gueweul Noble TV incha allahu rabbi dinañ dikkaat léegi ànd ak yéen njàngam xasaat mi nga xam te ni dundal nañ ko ci bis bu tell bi dundal nañ ko ci bis bu màgg bi dundal nañ ko ci bis bi nga xam te ni jàmbaar ji fi bàyyee ko moom mujjoon ci njabootu ko Cheikh Massamba Diop Sam muy Cheikh Abdourahim Diop Cheikh Abdourahim Diop nag bi mu matee dal jàng jàmbaar ji ko jàngal muy maam Thierno Birahim Ndamal Daaru moo ko jàngal kon mbokk yi wii leen di ànd ak seen bi di Gueweul Noble TV